seytaane wax nañ ne li ko gën a naqari nga xam ne moom moo ko gën a mën a metti mooy ñaar ñu ànd te yàlla tax waaw loolu moom boo ko gisee day soññi mboolem mbokki seytaaneem yëpp iblis mu mag ma day soññi mboolem mbokki seytaaneem yëpp ne leen fexe leen ba ñee seen ànd bee dellu ginnaaw ñee ma ànd bee daal tas leen ko moo tax Sëñ Tuubaa mooy safaanub iblis Sëñ Tuubaa mooy jëmmal leeruk suñu borom tabaaraka wa taala gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëmmal ndax moo doon yonente bi zahiran wa baatan kon mooy jëmmal leeruk suñu borom iblis di jëmmal ak lëndam moom ci kaw suuf moo tax Sëñ Tuubaa doon dajale nit ñi iblis nag di leen teqale taxaababu fillahi dil jalali bila tanazuin wala idraari inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaan loolu mooy wax Sëñ Tuubaa mooy da ngeen ànd te xam ne ànd mooy ngëm maanaam ngëm ci ànd la ne koo gis muy teqale rek xam ne kooku xamal ne kooku iblis lay liggéeyal maanaam kuy wax luy xàjjatle jullit ñi